léegi bu dee ay dem élection nii ñu campagne yàlla xam na ne Diomaye munu man ma tourné woon nekk candidat wala Pape Gueye mais wax naa ko nekk candidat contre Ousmane Sonko Pape Gueye mii sax bu nekkee candidat bu nekkoon candidat moom ak Sonko ñu dem élection moom moo gën a sonal Sonko ci Diomaye Pape Gueye barki borom Touba dëgg la ndax bu kaala woo rek takk wéri na waaw barki borom Touba barki borom Touba sax maanaam bay xat faxat kam lay mën nañ koo topp ñoom kii ñoom Diouf damay ragal Diouf normal ñëwaat sax kii Diouf gars yi mën nañoo riir topp ko borom bàyyi laa Pape Gueye moom bu nekkoon candidat dama dem Diouf Pape Gueye nekk candidat jàkkaarloog Sonko moo gën a dangereux maanaam Sonko jàkkaarloog Diomaye dëgg la kon loolu amul danger bu dee def ay taf yëngal nii loolu xam nga pexe du yàqoo ci xel mais yàlla xam na ne gis nga ci konaa leen dongoy am leen rek mooy ñiy def nii di def nii ba 2029 ñu tëgg élection yi Sonko gañ a Diomaye yàlla na ko yàlla def loolu dong la yàlla na ko yàlla léegi nag danger bi nekkaat suñ diggante danger la du danger mooy gaañ nit ñi dal ci seen kaw def fi dégâts loolu ci ñun la persécution bi loolu ci ñun la des ñun ñoo ko koy may léegi yow lan ngay proposer si loolu nan la ñu war a taxawee ñun ñoo war a dal te moytu ko moytu gi nag du ragal du bàyyi combat bi du dara mais ñun dañoo am lu ñu doy ku am 1 million carte yoo bëgg a jaay amul Afrique nan wax ci sunuy carte sunu Ousmane Sonko bi bëri na baax na bëri jaloore bëri ndam nañ ci wax discours am yi muy def donc teg ko di ko décortiquer dëgg la doy nañu wax dëgg la comprendre nga dëgg la yooyu ci lañ war a focus nekk ci gis nga bu 2029 di ñëw sax duñ ko yëg non dëgg la kee dem naa kee dikk naa kee dugg na fee kee génn na fee nañ ko bàyyee ñenn ñi quoi te ñun ñu focus rek ci discours yi Sonko yi suñu demee ba bëgg a wax ci politique sax ñu wax ci Sonko rek waaw jeex na gis nga bu 2029 jotee dañuy dem élection daagu ndànk gañe waa ji mu dem yoonam yàlla na yàlla sa làmmiñ yàlla man loolu laa man loolu laa ko gisee quoi waaw léegi ni nga ko gisee noonu Cheikh Bara yàlla na ko yàlla def émission bi mu ngi ci cat la waaye mënuñoo jóg te duñu waxtaanee Touba ak màggal gi tamit Diomaye dem na Touba te gis nga taay Touba yëngatu na Cheikh Bara sa dëkk ba yaag sëñ Cheikh Thioro Mbacké sama sëriñ bi gaa yi fëlee fu de Pilaat Njaay jaar ne waajee Diouf Idi 2 gis naa aboo tuddee ko Idi 2 jaar ne Diomaye it dem na fa barki démb mais balaa na sax damay wax sëriñ bi discours da nga naan Pilaat Njaay ak i goneem rek ak i goneem waa discours Pilaat Njaay dama ne ko li muy def nii bu doon day fay kii yàgg a baax affaire yu xasida yooyu muy jéemale dinaa di café bu doon day dem Cheikh Pape Djibril Fall mooy gañe Touba yooyu jëm na ko fi mais loolu politicien bu ñëmewul mbedd mee koy ku xoromoo ngi noonu nag laat nga Pilaat boobu ak a xoromu léegi damay ñëw ne la balaa loolu sax Diomaye demuk Touba am gi ak jotaay wa ak kàddu yi xalif général des Mourides sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ci jottali sëñ Bass Abdou Khadre nan nga jàngatee kàddu yi sëriñ bi jëm ci Diomaye ak réew mi waaw Diomaye dem na Touba comme tradition bu yoonu murit am ak président de la République mooy su màggal jotee ki fi nekk président de la République day dem seeti xalif général des Mourides loolu moom bu dee loolu rek noonu la mës a demee depuis ca Senghor ba tey ku fi mës a nekk rek màggal Touba da ngay dem déplacé doo yónnee sax da ngay ñëwal sa bopp ànd ak sa njaboot Diomaye dem na ànd naa ko njabootam loolu moom lu ñu rafetlu la waaye comme ni ñuy jàngat ci politique lañ fi mën a jàngat ak costuut mooy comme moom man nag ñaari affaire rek laa ci jàngat benn bu njëkk bi mooy lan moo tax moom 10 heures de temps avant muy gis xalifa bi rek daf doon def lu rëy mooy fondé parti dajale ay nit dajale sénégalais yi taal télé yi woo sénégalais yi ci ni leen parti ngi nii boo xam ne man maa ko samp woo naa ci sénégalais yëpp ñu teg ci 10 heures de temps nga am occasion wu toog ak xalif général de Mouride te néewoo ko dama doon defar parti ñaanal ma ci waaw wala nga sàkku ñaan sax néewoo ko ñaanal ko néewoo ko yëgal naa la ko maanaam daal comme si ka amul man loolu daf ma jox dara surtout parti bi gën a mag nag waaw vraiment te yow biñ la falee da ngay dem ba ca sëñ ba nga ne ko falu naa bëri na luy xew ci réew mi nee nga da nga ciy wax ak moom waaw mais ñëw nga 10 heures de temps après rek bi nga fondé sa parti nga xam ne yow première audience bi nga njëkk a defaat après parti bi mooy xalif général des Mourides mais nee ko sëriñ bi kat wax dëgg yàlla sa ndongali kat am na lu mu def démb mooy am naa parti léegi da nga jàpp ne loo tax waxu ko sëñ bi dama jàpp ne am na zen
ci di jàkkaarloo moom naan ko bàyyi naa Pastef maa ngi wut leneen. waaw dama yaakaar ne dafa am kenn du war dem ci sëñ bi naa ko war naa waaw dafa am zen. dëgg la wa ilaa rek parti bi nekk lu tuuti ba mu jàpp ne lii du dara jëf ta wax sëñ déedéet nag parti bi nee na parti waaw bi juddu tey mën naa màgg tey mais am doole tey xam nga mbir moom yaa koy réyal moom damaa jàpp ne dafa rëyut ci moom daal ba mu jaral ko wax sëñ bi waaw nag daa wa ilaa mu am lu mu ciy nëbbu lu ko jaral wax sëñ bi wala mu rus ka kaa wax ñett yëpp nag li muy jur rek mooy diplomatiquement rek loolu baaxul mënoo defar parti toog ak xalif général de Mouride wax lépp sappe parti bi day sawaat amul solo ci yow amut solo ci yow wala da nga ko rus a wax sëñ bi wala nga war ko wax sëñ bi waaye bu amoon ci yow solo si nga yaakaar ngay wan nit ñi di nga ko ñaanloo sëñ bi wa ilaa rek am na lu ci lëndëm lu ñuul loo ragal a waxanteeg sëñ bi loolu benn lu ma ci seetlu la bi ci des it mooy dafa mel ne dafa tombe nag man ci li ma jàpp mooy Touba moom waxu sëñ Touba lañ lay nettali heure boo fa ñëwee léeg-léeg nag wax bi boo nekkee ci loo wër ta nekk buñ la waxee liñ la wax yow yaa moom wax buñ la waxee liñ la war a wax rek da nga ciy gis sa bopp alxuraan sax toujours bu ñuy xutba la kii man lay waxal damaa gaarowaale fekk déedéet sëñ moom dafa taxaw rek bu mel ne dafa bëgg a Sonko mi ngi woote jàmm rek nga taxaw naan non saa fitna dëkk bii di woote xuloo loolu li muy wane maanaam ak ni ko sëñ bi waxee ne kon kuy fayu doo mucc kuy tontonte doo am jàmm ne ko réew mi juboo dafa war nit ñi te ci yow la ko yàlla war a jaarale ni nga waxee ne da ngaa bëgg jàmm na nga ko doxalee doon maanaam ay wax la ko waxee loolu ci moment bi mu ko waxee vraiment dafay wane ne Touba daal maanaam tombee na fa ak daal discours boo xam ne bu ko dégloo mu jariñ ko dara man loolu laa jàpp kon da nga jàpp ni discours bi bu ko déggee mu jariñ ko dara mu jariñ sénégalais yi dara it moom waaw bu ko jariñee dara rek mu jariñ sénégalais yi dara parce que jàmm moo gën lépp ci àddina beneen problème bi ma ci seetluwaat mooy bi mu toogee ak sëñ bi dégg naa ko mu naan 50 citerne ndox joxe naa ko fa man nag jàpp naa ne 50 citerne ndox moom ku xamul Touba rek mooy dem ca màggal ga 50 citerne ndox mënut a servir jannatul mahwa yàlla xam na ko. maanaam daf ko dafa rëy ci moom ba tey. waaw loolu la wax pour moom Touba ak Ndiaga Ndiawato loo xam na kon 50 citerne yooyu mënut a servir. wallaahi mënut a servir jannatu wallaahi mënu ko bu dara xewul woon 50 citerne ndox boo ko tegee jannatu maanaam day mel ne tegoo fa dara dafa waroon def kay 200 sax wax ne xibla bu ne 50 nga fa mooy côté jannatu côté Daaru Marnaan bi côté Daaru Xuddoos ak côté Ndindi ba fu nekk maanaam ay citerne ndox nekk fa mais bu dee 50 citerne ndox mais loolu mënut a servir benn dara du dara moo nga bañ koo def ñoo yem moo tax loolu li ñu ko wax noonu maanaam ñi koy organiser màggal gi daal na leen xoolaat parce que loolu moom vraiment lu ñu bokk la te bu ñu sañoon mu baax mooy màggal gi mu xoolaat loolu te Touba tamit ñu dimbali ñu ci tali ya amul benn tali bu baax Touba amul bi président di ñëw daal tali bi mu war a jaar moom raax nañ ko ba amuti doo daal ñu naxee ko mu jàll mais président maa ngi lay xamal fii ne benn tali bu nit mën a jaar Touba amatu fa tali yëpp yàqu na. ak màggal gi jub si. ak màggal gi jub si bu loolu sax xaju fi waaye bu màggal gi jàllee nañu dimbali ñu yeesalaat yooni Touba yi ruutu Gede ruutu Daarasu Daaru ruutu Jannatu ruut yooyu yëpp benn baaxut. mais gars yi nee nañ Touba gars yëpp dem bi ñu fa paree tamit gis naa ko mu def pose première pierre benn hôpital. waaw loolu nag dañ ko parrainé rek. dañ ko parrainé. luy loolu loo bëgg a wax. maanaam ñaari murit muy Xaadim Ngom bu Cheikh Béthio ak Dame Diané bu Diourbel muy ñaari taalibe Sëñ Touba ñoom ñoo cotisé di tabax ab clinique. président ñëw ca dëkk ba ñu ne ko dara jaale nañ la nga ñëw defal ñu pose première pierre. kon bokkul ci du bokk ci bilan. déedéet yoonam nekku ci mi ngi mel ne Kona yow mii tey nga ñëwoon fa ñu ne Roi des Arènes ñëw na waaw loolu moom. c'est vrai ñun ñu foog saa yi tàmbali daw liggéey bi. déedéet mi ngi mel ne yow nga nekkoon Roi des Arènes dip murit. waaw ñu ne la yow kat Kona comme yaay Roi des Arènes yaay murit ñëwal tegal ñu suñu pose première pierre bi xam nga du tàggee ne Roi des Arènes mooy tabax hôpital bi. man dafa ñëw ci dëkk bi ñoom ñu ne ko ñëwal defal ñu. kon moom parti rek la fi tabaxagum. cérémonie de lancement waaw parti këram waaw. c'est vrai est-ce que la ngay ruube waale. wallaahi la si. you sure. non oui. yes da nga ma yes su ma nee you sure da nga ma yes. of course dama ne ndax wóor na la nga ne ma wax yes of course waaw of course mooy bien sûr booboo gën a dëgër sax donc kon Cheikh Bara ñëw
ñëw président càmbar nga ko ba wax fa hôpital bu nga xamante ni ñëpp foogoon nañ ni moom parrain la parrain ndekete dañ ko parrainé mais nag dafa bëggoon a meeting fan foofu Touba waaw yi ci hôpital bi waaw biñ koy ubbi dafa woon bëggoon def ni Macky Sall daan def mobiliser mu fees dell mu ñëw def discours hôpital bi yow nee nga waaye 82 personnes fa nekkoon non foofu laa doon ñëw sax man ma dégg Touba kenn des Pastef Touba kenn desetu fa nga 82 personnes dégg naa Pilaat nangu na ñëpp moom yàlla xam na ne mais war ngaa xam ne buñ jotee ci benn boy niñ ciy sonne war ngaa xam ne ñii amuñuy nit man damay toog di xool benn boy boo xam ne maanaam dara tekkiwu ko ci politique ñoom buñ ci jotee maanaam télé bu ne rajo bu ne danañ ko fu dégg naa Sénégal 7 lay ndaw soos nu mu tudd sax Adja diw ñëw na Sénégal 7 ndaw si def ak émission kii waay Karim ma nga naan man damaa yërëm Ousmane Sonko fi mu toll nii ndax Pastef ñëpp dem nañ am na ay ree damaa jàpp ba xam ne Pastef la wax li daal sama xel mooy boo yooyu ni ñu sonne ci ñoom quoi ni ñuy ngaddale waa ji te yow da ngay xam ne kii maanaam sëñ bi buñ daan meeting sax mënut a toog ci banc yi déedéet te sax nag dañ leen imposer pour ñu def texte bi am na loolu buñ paree dañuy jaay texte bi ñoom di ko réyal di ngandal maanaam loolu moo lay xamal ne Pastef maanaam dafa dëgër parce que ñooñu di bàyyi barke yàlla waa Jomaay soxlawu leen mais amul pexe nga jël benn waay léegi nag ñooñu noonu billaahi kenn ci ñoom boo leen waxoon andil juróomi nit ma def le premier ministre mënuñ ko ca Touba laa la wax kay kon daal Touba amuñu juróomi nit laa la wax wallahi kenn amu ko mais Pilaat ngi jaabante waaw léegi Pilaat bi mu demee lan moo tax mu bàyyi président cérémonie bi mu doon def 81 personnes fa ne non gis nga nekkul da ngay ruubee barke demal xool vidéo yi Samba Seck dugal na ko la fa nekkoon daal tribune bi daal fees na dell ndax ministre yëpp a nga fa woon kon Pilaat ak ministre yëpp ak délégation bi ñëpp a nga fa woon moom kon Pilaat ak Idi 2 réussiruñ loolu réussir jël waa Touba waaw mais coow li dafa bëri télé yi di wax ñu ngi démissionné Touba kenn desatu fa dama ne la ku la wax loolu da lay nax Touba billaahi amul bu fa mën a jëlee nit ñi da dégg soo dañ ko sonkorisé ba muy dugg ci rëkk bi waaw dañ ko sonkorisé bi pare cérémonie boobu mën a def ab président de la république bu ne damay dem fii foo xam ne maanaam matut 4 mètres carrés nga teg say barrière teg ñi jël kaar yi xool yàlla xam na ne dañoo jël ay kaar ñiy wër dëkk bi pour mobiliser yóbbu fa kaar yi billaahi noonu lañ delloowaate ñu sonkorisé ko teg ko ci waaw léegi nag Cheikh Bara loolu daf lay wax ne gis nga ñoom ay pilaat yooyu dañ koy nax wallahi dañ koy pilaat gis naa ko muy jàng xasi day yor café bi de waaw loolu boo amuti nit nga koy def ak dem ci saalu sëriñ si di leen sonal tubaab xam nga doo dem ci benn sëriñ mën a lan moo tax ñu foog ni taalibe yi loolu nga leen mën a non fooguñu ko ñu fooyee xelu nit ñi fooguñu ko yow buñ ñëwee ne la yaay dem Touba yaa ma fay nekkal te yow ñi woo dem ci marché Ocass ba ñi woo dem ci nit ñi mais boo demul ci sëriñ si foo jëm yow kay dugg ci jàkka ji julli loolu kenn du ko aaye dem siyaare ji sëriñ kenn aayewu ko mais demal marché Ocass nga wax ak booy demal ci garage nga wax ak nit ñi ne leen non ngeen ànd ak Diomaye nga xool kon nga gis fa ministre bu fàttay dàllam ci marché ba ñemewuñ ko dañ koo ñeme léegi nag foofu la ñuy jaaree Cheikh Bara émission bi jëm na ci fin bi mais Ousmane Sonko mu ngi waajal dem Touba de xanaa ci màggal gi ak demang ak nag ngeen koy teeroo ak naka ngeen koy doxalee ak tamit seen màggal waaw Sonko moom dina dem siyaare ji comme ni mu ko daan defee xam naa ren di nag moom dañoo nekk ci kii waaye dinañ maanaam ni mu ko daan defee rek mooy bu demee ndeysaan yàlla la na yàlla yokk leeram sëriñ Cheikh Saliou lañ daan tàmbalee dem ci kër sëñ Fallou Souhaïbou jóge fa dem ci xalifa bi dem ci sëñ Bass Abdou Khadir añe fa jàll ci kër xalifa yi doomi sëñ Touba yi siyaare suñu noppee bëri na ci ay wóllëre ku benn sëñ Fallou Souhaïbou ñooñu ñëpp dafa daan dem topp njabootu sëñ Touba gi daal siyaar ñi mën a siyaare ñëpp bu noppee def discours am ndokkeel nit ñi ci màggal gi daal di delluwaat moom loolu noonu la ko daan defee te xam naa ne dina ko defee noonu voilà parce que moom dafa am fonkeel ci Touba lool ba te fonkeel gi budul woon sëriñ bi du diine ji nga xamante ne Sonko dafa bëgg diine Touba di dëkk bu am diine te daanaka représenté sax diine ci Touba ci Sénégal waaye budul woon looloo rek maanaam dëkk ba fañ teg Sonko rek war naa tax Sonko fonk Touba buñ ne woon lii de am xar la moo xam ne xarum Touba la sax Sonko waru ko yemale ak menn xar Touba nag seen bis boobu di màggalu Touba dañ ko yemalewul ak dara waaw dañ ko yemalewul ak dara murid yi moom lu murid fu mu mën a nekk
bisub màggal moom yemalewu ko beneen bis te Sonko nag wax dëgg fa yàlla Touba moom dañ koo bëgg Touba yemalewuñoo ak Sonko kenn loolu moo tax maanaam xam naa ne fonk na màggal gi waaye lu mu ko fonk doyul te it na ñu ngi koy yaatal ci dëkk ba daal noonu ndax dëkk bu ko sopp lañ dëkk bu ko bëgg lañ te dëkk bu ko wóolu lañ dëkk bu am ci moom yaakaar lañ te yaakaar jooju bu soobee yàlla dara du ko yàq ay ministres yuy soli mbaxana yu ëpp yi lëfër yi ay booy DC yi ñëw foofu di woo ay jànq di leen fay naan wax bindal ne bàyyi naa Pastef loolu taxul kenn soppi bëgg-bëgg ak gis-gisu waa Touba waa Touba moom bu soobee yàlla ngoonook élection yi am na ñoo xam ne nag ñeme wuñoo teg seen tànk sax fa ñuy watee man xam naa leen ay buqet lañ duñ ñemee teg seen tànk fa ñuy voté ay bëy lañ dañoo rëy làmmiñ waaye amuñu pas-pas mën nañoo ñàngal lu ñu seex rek la ñuy wut wallaay amuñu pas-pas yax buñu seeñ te bu élection yaa ñeme wuñoo taxaw ñoom ci digg Touba ne dañuy jàppale diw ñeme wuñ ko ñeme wuñoo dem ci bureau de vote ya daal ne damay wateel diw dégg aw askan boo àndee ak ñoom ñu jëm fenn nga xam ko te yow jëm gi ñu jëm fenn yàlla dimbali na la dëkk ba Touba la fa nekk ci ay nit mat na million ña fa bëgg Sonko démographique moom ña fa bëgg Sonko kenn mënu koo wàññi yàlla dimbali la ñu sagale la mel na yow dëkk bi biñ bëggee Sonko yaa tax sëñ bi matière boobu bu ko yàlla may tant que Diomaye démissionné wut ci nguuram gi yow waroo woon a démissionné ci sa nguur googu xaw ma xam nga li ma wax ñan ngay waxal xanaa ñoom Idi Deux ngay waxal ñi may waxal xam nañ ko Idi Deux ne woon na xale yi lay wutal ñoom laa mi ñu daar lay wutal yax wuñ seeñu mais dëgg dem ndekk ne moo leen gën soxlaaw yax yàlla na yàlla guddal fanam gis nga lambaay dafa neex gis nga yàlla bu la suturaalee Touba ni mu toll loolu bëgg a wax ci Idi Deux Touba ni mu toll sa doom ndey la Touba ni mu toll ak ni mu mel yàlla dogal buñ ne Touba de ñu naan ay dëkkub Cheikh Bara ñoom bi ñoom Cheikh Bara la Cheikh Coro la Birame Diouf la xam nga da ngay ndamoo Abou Tall la waay buñ ñëwee sax waa Touba sax fuñ daje buñ la séenee yuuxu waaw jërëjëf te yow doo ci dara dëgg la maanaam daa mun ta ñàkk jàkka ju ne am ko jiitu rek yow yàlla dogal na li rëy lii ni mu ngandee te nekk taar ñi jiital la ci ngay isin ba génn géew bi wan nga nit ñi ne tekki woon dara ñi la fonkoon sax ñi la fonkoon sax boo ñëwee ba ñu yëg ne nekkete doo dara dañ la yóbbu ci poubelle ba sànni la moo tax yàlla nañu yàlla suturaal ba bu ñuy jël décision ñuy jël décision yi gën ci ñun gën ci sunu askan te gën ci sunu jamono waxoon na ni gars yi sob de idée fi wallaahi asim nit day jël décision boo xam ne baaxul ci yow mi ko jël mais lan nga yaakaar ne moo leen jël moo leen cenc loo noonu ñàkk a waxtaan ak nit parce que man damay dem ba foog ni gars yi est-ce que wér nañ dëggantaan li ñu am ak fi leen sénégalais yi tegoon wallaahi wér ak lii di jeex suba wallaahi wér nañ man mii ñoom buñ ma seetaanee danañ xam li ma leen wax ñu ci ëpp samay xarit lañ xam nga lan la xam nga lu ëpp ci àddina lu gën a bon ci àddina ponkal mu dul wax ak nit dafa bëri ñoo xam ne dañu jékki-jékki rek jël décision kon Idi Deux ba muy cenc sa normal bi muy cenc waxtaanu sa non xam nga dafa am nit ñoo xam ne bëgguma wax ci personne kenn mais dafa am nit ñoo xam ne séquñoo ak nit doomu aadama juy dox ci àddina maanaam war a def dara di ci diisoo doomu aadama séquñ ko kenn ñoom dañuy xalaat rek di dem xalaat nag moo nga gëm ñi demee yam da ngay def lu baax mais da ngay jékki-jékki def lu bon te boo defee lu baax la mais boo defee lu bon bala nga koo réparer mën naa am sax léeg-léeg nga def loolu na xajut sa dund gi crédibilité de moom wallaahi asim boo ko xasee ba ñàkk sa fi wallaahi asim gis nga nag gaañi dañ dul waxtaan ñu ci bëri dañu am benn frustration bu ndaw ci biir Pastef jàpp ne bàyyi dem ci diw moo koy faj mais man jàpp ma ni loolu excuse la yooyu non ñàkk xam gor moom du wor sa waay pour man am frustration loolu ay excuse la rek mais pour man excuse wu ma kenn képp ku waaw man waxuma yow mën nga rafetal mais man dama jàpp ni ñu bàyyi projet bi dem uti Diomaye xaqiiqa bi la alalu àdduna dong ci la moo leen bu Diomaye yoru woon dara kay duñ fa dem Pape Djibril la nga fi demuñ ji ku bàyyi kenn bàyyiwu dem ci Thierno Bocoum kenn bàyyiwu dem ci Thierno Alassane kenn bàyyiwu dem ci Bougane kon kay dañuy toppi xaalis bi lañu loolu après mais gis nga booy wuti xaalis tamit sama waay daa am loo xam ne moo gën xaalis gis nga nit àddina dama koy wax Omar Gueye bu Xataab toujours àddina Omar mën naa ko wutal crédibilité rek wallahi boo ko amee dootu mu rankeeti ci àddina surtout maanaam crédibilité ànd ak Sonko nit ñi dañ koo xamut dañoo yaakaar ne crédible moom maanaam du dara toujours ñoom dañuy xool lu nekk seen loxo
lu teew. waaw non man gisuma dara yoruma dara fekk xoolal sa crédibilité rek. dëgg la bu dee mi ngi yokk rek yaa ngi yokk. dëgg la Cheikh Bara. voilà. Olof tey Ndiaye nag émission bi xaw naa bëri coow mais ñun ñoo ko bëggee noonu. Olof Ndiaye ñu Kona ak Cheikh Bara. déet man ak yow moom. buñ dajee dañuy kuntaaba. man ak yow moom xam nga ne moom du yomb. waaw man ak yow mais nag dama lay sant di la gërëm. man parce que yow waxuma la dara rek mooy da nga am esprit ouverture maanaam lu gën a jafe. mooy man ci Pastef bokk nga ci ñi ma gën a critiquer ñoo xamante ni. yow rek laay xaar nga wax moom def erreur ma taakale la. mais Cheikh Bara jour buñ koy gën a critiquer wala nga ne ko du nii jour boobu la gën a mën a jokkoo ak yow téléphone waxtaan ak yow. te bu la gisee it day mel ni sax maanaam démb rek maa ngi koy day mel ni da lay gën a xëcc ci boppam. te loolu pour man grandeur la. gis nga suñu waaj yi ci palais bi. wallahi bu meloon noonu. du jàpp doomu jàmbur yi naan da leen di tëj ci ay ñaan. kon loolu dafa jafe ci personnalité bu jafe la te dama ko gis ci yow. kon taxawaay bi nga am. ak dayo bi nga am. teewul dara da ngaa wàcce sa bopp si ñëpp. moo tax man ma ñeme la de. man dugguma ku nekk. loolu nag di nga ma may ma wax la ci dara man gis nga. yow dama lay déglu yow xam nga loolu. amul benn wax boo ma laajoon émission yi nga def yëpp ba ci démb bi nga def wax naa la ko. bi nga ñëwee nee naa la bii lii wax nga lii. dama lay déglu. léegi nag gis nga nit ñaari nit la. boo nekkee ci public di wax rek yow nekkatoo nit comme nit ñi nii. nit ñi sa jëmm ji nekk ci public bi kooku maanaam ñëpp ko moom daal ku ne mën na cee wax. man gis nga Kona mosuma woo nit. non dëgg la man kay. parce que daf maa fenal wala daf maa wax lu baax wala daf maa saaga wala daf maa singili wala dara man mosuma téléphoné nit naan ko lu tax nga wax ma lii lu tax nga waxee ko nii yow da ngay sama xarit. juge bi ngay waxtaanee ci internet bi da nga ciy pare ma woo la ne la li nga wax xamoo ci tous. nga ne ma waaye xamoo dara ci li nga wax ma ne la du noonu. nga ne ma noonu la ñu wax 2 heures de temps dem. am na lu ñuy waxtaanee ma ak yow loo xam ne ñemewuñ ko wax sax ci télé. déedéet loolu maa ngi yow PV la. waaw wax naa ko ba taay kay. toujours ñu mees ay juge politique yoo xam ne man ñemewuñ ko wax fenn. loolu yow laa ko seqal mais gis nga man aw problème mu. loolu leer na ay diw damaa wax lii non parce que ñun mënoo wax ay centaine de mille personnes di ko xool. ba pare nga ne centaine de mille yëpp nañ lancé wu ci benn. non c'est que li tax ma wax ko yow da ngay wax ay nit naan da ngay attaqué ay nit. maanaam di wax ne da ngay wax ci nit ñi da ngay wax ci lii. mais yow ci sa jëmm bopp bañoo ko wax ci yow. wax ci man loolu ku wax ci man ak waxul ci man laa yemale. man loolu taxul ma jàpp nit taxul ma bàyyi nit. dëgg la loolu man aw ma ci problème yàlla dama see dimbali daal. waaw loolu moom te lu jafe la nag ci yàlla dama see dimbali moo tax dañ la ci xam nit ay commentaire ay wax loolu moom man lijjanti ma man li may wax toujours rek man naa wax rek. dëgg la man li gars yi wax amul problème mais man bu ma waree wax naa wax rek su ma waxee rek man li ma war a lijjanti mën naa ko lijjanti. loolu li koy wane grandeur la parce que nit su fekkee ne ragalatu uute gis ak nit warta ragal nit uuteeg moom gis-gis moo tax loolu dama ne woon dama koy seet maa ngi lay gërëm nag bu baax yow itam vraiment combat bi ni nga ko porté depuis Sénégal ba fii ñu ngi koy gis da nga daan dem ci plateau bu ne nga toog fa di waxal projet bi nga ñëwee ba fii tamit ku leen fekk fii rek dina xam ne bilaay amu leen jot waaye teewut du feeñ ci ni ngeen di taxawoo projet bi te da ngeen a bokk ci ñi nga xam ne tànk ma wax naa ko Ousmane Tounkara démb tànk yéen a ngi nekk ci projet bi rek gàllaaj gi tojul parce que nit ku leen xool ku leen déglu rek xam ne yéen fayuñu leen faalewu leen dara maanaam day nekk dëgg ngeen nekk ci loolu mooy gàllaaju Ousmane Sonko mooy ñu mel ne yéen ñu ngi ñaan yàlla may ko ak Pape Gueye non Pape Gueye ñoom ñëpp maanaam profil yi mel na yow rek dugal naa ci ñëpp dëgg la profil yi mel na yow rek gasama ñoom ñëpp waaw profil yi mel na yow rek ñoo xam ne nii lijjantiwuñu Sonko maanaam tey waaye li ñuy lijjanti mooy projet bi mu gàddu te jaral na leen seen lépp voilà kon maa ngi lay sant di ci sant waa Amérique yëpp dégg nga waaw c'est bon daal moom vraiment bu ma sañoon nag Sénégalais yi abonné ci te lii bëgg naa nga dagg ko ba dugal ko dégg naa àggagoo 100 000 abonnés des na tuuti waaw léegi nag 100 000 yi nag damaa bëgg à partir de sama vidéo bii nag mu jàll maanaam ba romb 100 000 te it ngeen di topp vidéo yi fii nekk parce que analyse mi ngi fii am quoi li ma ciy ñàkk télé bii nag moom li ma ciy ñàkk d'accord moo ëpp li ma fi d'accord mais du fi dugg ma déglu ko parce que analyse la quoi day analyser ba pare nga xam ne lii kii maanaam indi na version wax na daal loolu man moo tax ma wax naa ko sax moom mii loolu tax ma taamu ay vidéo voilà muy yow muy ñoom Maxo Mandela yooyu dafa am ñoom dañuy analyser mbir yi loolu da nga ko dugg fii nii da nga gis analyse moom vraiment kon maa ngi si woo patriote yëpp ñu ñëw dooleel scène bi ba mu gën a dox